wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida xada fakk xabala xada basta fadala fa dur wala wa nafu jaayi. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey laal j'aime bu fekkee liggéey bi neex na leen. yaa mi bëgg a tabbi ci groupe université Asrar bi bàyyil ma benn message whatsapp lu mu gàtt gàtt itam nga bàyyi wale ma sa tur ak sa sant moo xam da nga bëgg a yokk sa xam-xam wala da nga bëgg a seddoog jaamu yàlla yi li la yàlla sarax. groupe bi gratuit la yow mi nga xam ne da nga yettewoo garabu amorit bi ak garabu néew kattan bi incha allahu rabbi mun nga jaar ci 77 118 72 73 incha allahu rabbi. mbokk yow mi doon laaj te kaaraange yow mbokk mi nga xam ne sa yaram def dee diis yow mbokk mi nga xam ne sangoo nga lu ne mënuloo gis sa bopp incha allahu rabbi mbokk mi teewlul vidéo bi ba mu jeex. dama lay digal nga bind la yastaxlifannahum ngay bind mais laam bi danga koy bind ci limam yaay bi nga bind ko ci limam siin bi nga bind ko ci limam taa bi nga bind ko ci limam xuruf bu ci nekk rek nga bind ko ci limam. laam bi 40 yaay bi 10 siin bi 300 noonu nga koy toppee ba keroog la yastaxlifannahum bi di jeex. waaye naka nga koy bindee boo bindee laam 30 fois dangay indi suratu fiili ma alam tara kayfa ba mu jeex benn yoon nga indaat yaa bi indi li ilaa fi quraysin nga toppee ko noonu ba minal jinnati wan naasi la yastaxlifannahum fukki xuruf la falaq alam tara be naasi fukki saar la. kon xurufu la yastaxlifannahum yi bu ci nekk ci limam nga koy bind ci adadam nga bind saar yi bu ci nekk benn yoon boo paree nga wut fukki puso ak benn nga boole kook saafara bi ci boppam sangoo ko ñetti fan incha allah gas puso yi suul incha allah lépp lu nekkoon ci sa yaram dañ na te képp ku la liggéeyati ci boppam mu yàqu ba faw. yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm nam ñu boole jàmm la. assalaamu aleykum wa rahmatullah.